fii ci Afrique ba léegi ñuy dund démocratie bu ñuy naxasal lii firnde li mooy ca Kenya la fa xew doy na waar élection ya ñu fa organiser tuur lëndëm askan wala ñu ëpp ca réew ma nag daanaka musuñu toog ci bangu l'école moo tax ba élection ya jotee dañ leen a jël wootalee leen par force nëbb leen dëgg bi jox leen ay carte ya nga xam ne ñu koy wooteel këj nekk ca bopp raw gàdd ba ñu koy wax Uhuru Kenyatta ci loolu ñu dolli ci nañu génnee résultat ya lu ci ëpp dañ ko piraté tuur lëndëm askan wa daal di koy dëpp génnee résultat ya leen neex ndax xam nañu bu lépp jaaree ci yoon ña nekk ca nguur ga dañuy ñàkk ndax askan wa won nañ leen gannaaw ki jiite kujje politique ba di wuyoo ci Raila Odinga dafa mujj bàyyi élection ya daal di koy gedd wax ay ñoñam it nañu def moom na mu def te situation yi ñi mel lu ci ëpp dana andi ay jax-jax ci biir réew ba boo xoolee la xew ca Kenya dafa mel ni dafa dellu si waat ndax atum 2007 métti woon na lool ca réew ma ndax lañ fa faatoon ci ay bakkan bari na te lu ñuy mel rek moo ko waroon di càcc élection fii ci Afrique nag njiitu réew yi war nañoo xam ne càcc élection jeex na fi ndax ku def li ni mel di nga andi fitna sa réew andil sa bopp ay jafe-jafe ndax lu ëpp léegi ci nit ñi yeewu nañu te dootuñu nangu mukk njiit la nga xam ne lëmbaaje élection toog ci nguur gi di fa sax dàkk la bëgg loolu li koy firndeel mooy njiit yi war nañoo xam ne nguuru yàlla rek moo dul jeex lépp lu waay mës a ngëpp di nga ko mës a wàcc léegi nag dem ca ba nga war a demee lu am solo la ndax da nga muccal sa réew